أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفع الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يعشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكر في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنصره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم سققنا الأرض سقا فأنبتنا فيها حبا صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Khady Diaw nekk muallima fii ci école franco arabe Mame Malick Diop. tey nag li ñuy wax mooy li nga xamante ni mooy internat bi ci wax ci ki nga xamante ni si ni moom lañ tuddee internat bi te muy imam Souleymane Diop. internat bi nag nekk loo xamante ni dafay def li nga xam mooy jàngale ak yar ak former li nga xamante ne mooy xale yi ndax comme ni ñu wax xale mooy doon mag ëllëg moo tax dafay laaj ñu tàggat ko yar ko former ko
ki nga xamante ni nag moom lañ tuddee daara ji muy imam Souleymane Diop mu ngi nekk doom ci ki nga xamante ni mooy maam Alassane Diop ak maam Thian Wade. moom imam Souleymane Diop moom mi nga xam ne moom lañ tuddee internat bi mi ngi jàngee ci keppaaru imam Sakhir Gaye te génn na Sénégal itam àggale jàngam fi nga xamante ni mooy Maroc ba bi muy am licence ci droit islamique. moom imam Souleymane Diop nekkoon na directeur ci école privée franco-arabe Cheikh Djibril Gaye fii ci Yëmbal Laayeen. bokk na itam ci ñi nga xamante ni ñooy kàngaam ci xam-xam fii nga xamante ni mooy Yëmbal rawatina fii di Laayeen. moom imam Souleymane Diop moom lañ tuddee li nga xamante ni mooy internat bi. internat bi itam ñu fi jàngale yu ama am solo lu ci mel ni alquran ak li nga xamante ni mooy français di jàngale li nga xamante ni mooy lecture. bi ci topp mooy école bi nga xamante ni moom la ñu tuddee école franco-arabe Mame Malick Diop. école franco-arabe Mame Malick Diop nekk fii nga xam ne mooy Yëmbal Laayeen. école bi ñu ngi ko créé en 2019 teg ci muy tàmbalee classe CI ba li nga xamante ni mooy CM2. école bi di génnee ay résultats yu baax a baax ci année scolaire bii ñu weesu muy 2024 2025 école bi indi résultats yu baax a baax ci li nga xamante ni mooy ci examen bi amoon. état ñu ngi ci am 100%, li nga xamante ni mooy école privée ñu ngi ci am 95%. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax ci turu franco-arabe Mame Malick Diop ak daara imam Souleymane Diop di gërëm fondation imam Mouhamadou Sakhir Gaye ci bopp bi di imam Libas Gaye di leen nuyu bu baax di leen sargal ci ndimbal bi nga xam ne nii def nañ ko ci franco-arabe bi. jël nañ lu tolloog daanaka juróom-ñetti élèves yoo xam ne ñoo leen inscrit fii. salaamaaleykum benn bis ñu apporter ñu ay soutien ci wàllu matériel didactique bi nga xamee ni mooy wàllu ay cahier ay bic li nga xam ne mooy wàllu set di saabu de eau de javel lépp andi nañ ko fi ngir rek mën a dooleel daara imam Souleymane Diop. loolu nag ñu ngi leen ci jaajëfal di leen ci gërëm aussi tamit ci taxawaay bi ak ci pas-pas bi. ak ci ndimbal li di leen ñaanal sama borom dafa leen tawféex yàlla sama borom sàmmal leen bu baax a baax barkeel alxuraan gën leen a dooleel gën a yokk fondation bi bu baax a baax ñu ngi leen di gërëm ci turu jàngalekat yi ak ci turu élèves yëpp. gërëm ki nga xam ni mooy docteur Seydou Diallo di directeur CNPA nga xam ni jàpp na ci daara ji bu taxawee bokk na ci piliers yi nga xam ni jàpp nañ ci ba daara ji taxaw kon ñu ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex yàlla sama borom defal ko ci liggéeyam. di ñaanal aussi ki nga xam ne mooy Massamba Niang yàlla sama borom defal ko tawféex bu baax a baax ndax ñii ay piliers yoo xam ni bi daara ji nga xam ne ñu ngi waajal daara ji dañ cee dugal seen loxo ba jàppale ñu ci. di gërëm aussi tamit Serif Ousseynou Laye Mboup bi nga xamee ne aussi tamit bokk na ci membre yi nga xamee ni tey pare woon na leen ci sunu bi ñuy conférence yàlla sama borom aussi tamit mu jëloon lu am solo teg ko sunu loxo loolu tamit ñu dugal ko ci daara ji kon dañ koy amal cant ak ngërëm. yàlla sama borom defal ko di gërëm aussi ku ñuy wax Kabila di ko ñaanal jàmm ak tawféex yàlla sama borom defal ko nga xam ne ñun dañoo am relation collaboration diggante franco-arabe bi ak daara ji relation bi ñu am nag mooy relation boo xam ni day jëf visibilité daara ji aussi tamit ci wàllu liggéey ci yin fiy def ci enseignement ak ci éducation yëpp di ko ñaanal sama borom defal ko tawféex di gërëm ki nga xam ne mooy Serigne Mansour Ngom bi nekk ca Maroc aussi di suñu waay bi suñu lépp di suñu wóllëre lépp loo xam ni ñu ngi koy mëne ci daara ji am na ci ab taxawaay bu rëy kon ñu ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex yàlla sama borom defal leen ko wasalaamualeykum wa rahmatulah